askanu ndarame déglu leen ma xeebu ma leen kenn du yan ca seen cosaan ba ñëw ci yéen mos la na ñàkk nga neel xàndaleen te songa ñaan xam na buur yàlla moo leen may nga neel sayqul xomar daraame moom weeru badar wa fekk na xomar daawud jëw daawud rambaaj daawud wax lu bon xam-xam ba sell ba ak taar mu digle yu tere safaat waaye kanjiya mat sanga geeraan ñu jiitu ci moom jàpp ci moom te gëm ci moom yal na leen yàlla defal leeri nga ne ci sëriñ Omar Darame yaa rabbana sali ala muhammadin yàlla ñu yàlla booleeg sëriñ Omar Darame ci biir aljana amin yaa rabbana sali ala muhammadin yàlla ñu yàlla booleeg alaaji Omar Darame ci biir aljana amin nañ gëm ci buuru Malik Darame te gëm ci sayqul Malik Darame toppayum nu Malik kon yàlla may yaf ka saraaman harub alaaji Malik jàngoon na mantiq ak bayaano kanje yaa ñu xamal yoonu Tijaan way kanje yaa mat sanga sa baaya doon jiitu suñu baay yaa ñu jiiti woon di ñu xamal di bënn ay teen ñu di ko naan alaaji Malik tiwil na jumaa ja gaay bu leen rëy bu leen añaan rëy da dafa bon ta araam ndax iblis mi ngay gis rëy ko sànkoon ba mi bëkk néegi niiraan ta peket yi fi daan kuylu ta bu baagañ naawee dungu yu rot ti la géeri luñ man cim réew gay nag ñëloor gaak si na gaaw leen ñi namp ba tableet sëriñ Omar du suñ moroom xetu wurus du bàcc dem way xam na le mooy boromi mbuut sayqul Omar Darame lampam ngëneel ba tàkk na mooy géej gu rëy ga mbambulaan gaay jàpp leen julli leen topp leen ci sëriñ Omar ko xam kàttan ci sëriñ Omar bu kerege mu geesu la ndax yàlla ko def mu di njiit yonen ba def ku mu di njiit Seyku Tijaan def ku mu di njiit moo tax ba àndaleen na waaw ku gëm ci waawi sayqi alhaaji Omar Darame bàyyi ci diidi alhaaji Omar Darame boo huyu jee laaw sunu borom doo déggar itam jaxal na ma sàkka ku jëm jaal na ma bàyyi ma fi gënoon béppi góor yaay ma fi gënoon béppi jigéen moo fi gënoon béppi maasam kuy bëgg soox mu jàll la ku weddi laajal gaay taxoon duñu tuub ñoom ñépp keroog ba ñu gisee sëriñ Omar keroog luñ tuub topp ci moom ku weddi laajal Foode Juuf Foode mu noon moom du tuub waaye keroog bu mu gisee sëriñ Omar keroog la tuub topp ci moom Foode keroog bu mu gisee sëriñ Omar dafa waaru ba sëgg xool ko siggi xool ko taxaw xool ko jonkon xool ko keroog la tuub topp ci moom moo tax waykat ba naan gaay del si nañ te naan ko sëñ bi ay buuroo sëñ bi jóg toog te naan ko laahu yaay buur gaay ñi del si nañ te naan ko sëñ bi ay buuroo sëñ bi jóg toog te naan ko laahu yaay buur sëriñ Omar ba nga roote ba say mbagaan feesu ba walal ñi nga ànd ak seeni laket fees gaay kuy root ba jot ndox ma sam root war da yeeko kuy root ba laan ndox ma sam duy war na gaaw